Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue, le plaisir de vous servir sur cette antenne de Albourakh Events TV ak Batakhal TV. Messieurs, dames, je vous présente la toute nouvelle voiture de Sidi Diop. Ça coûte 67 millions de francs CFA. C'est la bagnole, la belle voiture de Sidi Diop, le golden boy de la musique sénégalaise. Marque auto bi nag moom mooy V8 biturbo. ku na xam na ni oto bi seulement les artistes ñoom ñoo koy am les célébrités ñoom ñoo koy am parce que pour nga am ko il faut nga am yenn moyens yi donc V8 bi turbo bi man boog jaañ naa doxaguma Ndakaaru ba gis ko mën na am naa si droit wax ko mais actuellement je vous dis de source très claire que ni Mercedes la et puis ça coûte plus de 67 millions de francs CFA et c'est l'artiste Sidi Diop qui l'obtient grâce liggéey bi muy def ku na xam ne ni Sidi mérité na Lamborghini mérité na am oto yi gën a rafet ci àdduna bi donc bu amee oto bi nga xam ne moom moo di Mercedes Benz et je rappelle mi ngi jar li nga xam ne moom moo di 67 millions de francs CFA félicitations liggéey moom moo koy maye te wax dëgg yàlla Sidi Diop depuis mu ñëw ci musique bi il a su s'imposer donc bu amee ndaamaar gu rafet gii nii félicitations la ñuy wax parce que Sidi ñëpp yéene nañ ko mu am lu mel nii donc liggéeyam mu ngi koy fay musique mi ngi koy fay kaay ça coûte 67 millions yaa ngi gis si biir man dama def erreur nag mais dama waroon laaj Sidi caabi ji xaaral gis nga tëj na ko dama waroon laaj Sidi Diop caabi ji mais garaawul quoi salaamaaleykum. maaleykum hôtel na ngeen def. ça va. kii nag sama xarit la. sama grand la. lii la Batakhal la ak Albourakh TV sama micro laa fàtte ci biir. Batakhal ak Albourakh TV. waaw nay leer rek. waaw mais Alaaji. dama xama man Sidi dama ko sonal lu ma bëgg am ci moom information dinaa ko am dama ko wooq ba mu ñëw ma ne ko Sidi V8 bi turbo bi nga xam ne Mercedes moo ko defar bëriwul Ndakaaru xam naa prix bi man mu ne ma ñaar lay jar ma waxoon ay 60 mu ne ma 67 lay jar Sidi Diop am oto bu mel nii di jar 67 millions kon liggéeyam mi ngi dox. waaw mais macha allah ku xool label Subatel musique tey bu nu gisoon Sidi Diop wàcc ci jag privé sax bu mu ko bett. nga ni waaw Subatel musique Matar Diop Subatel ku nekk ak moom ma ne bu la gisee nga wàcc ci jag privé sax bu mu la bett waaw ndax nit la koo xamante ni moom li muy defal boppam la bëgg a defal ñëpp Zénith bi passé rek wane na ko waaw moom bi muy dem ku ne xam na ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sunu presse nationale bi tey jii sawaay jël na ci ay nit yóbbu kon bu nu gisee problème ñëw nga xamante ni gaare fi lu mel ni muy Sidi Diop warul bett kenn ndax Matar nekk na nit koo xamante ni képp ku nekk ak moom jàppal ni xanaa loo amagul lu ñëwagul rek dafa yegg seegul mais li mu yéene boppam moom la yéene ñëpp Sidi Diop nag nan ko wàññil benn ci yu baax yu mel nii mais ñaar ñett ñeent juróom ci lépp luy baax fii ci Ndakaaru rawatina Sénégal mérito na ko ndax artiste la boo xamante ni wax dëgg yàlla li muy def mën na ko di mi ngi dem quoi macha allah yàggagul ci musique 6 ans ñuy wax 6 ans 5 ans kon bu demee ba toll fii rek lu maanaam lu yanu maanaa la te ñu koy ñaanal yàlla sunu borom daamar ji yàlla na nekk sa njiglaay mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ay yeneen ak yeneen dina ci topp ñu lay gën a encouragé te di la félicité ci sa bis bu rëy bi nga jugee ànd ceeg waa Subatel musique yëpp muy Zénith. rythme Sidi 67 millions de ay caaxaan Sidi yaa mën yaa bu doole yow la ñëpp di topp tey saan oto 67 millions démb la wàcc bés bi fay na la nag Sidi xaw ma Zénith bi ndeysaan Sidi am na ndam Sidi am na ndam oto 67 millions Sidi ñu leen wax doo ko mayaf def nga ko Sidi ñu ne woon mënoo ko jënd nga oto 67 millions di caaxaan dégg nga loolu laa ilaha illallah waay tey loolu rythme Sidi 67 millions di ay caaxaan Sidi yaa mën yaa bu doole yow la ñëpp di topp tey saan oto 67 millions démb la wàcc bés bi fay na la nag Sidi xaw ma Zénith bi ndeysaan Sidi am na ndam oto 67 millions Sidi ñu leen wax doo ko mayaf def nga ko Sidi ñu ne woon mënoo ko jënd nga oto 67 millions di caaxaan dégg nga loolu